bàyyi catal toflaay nga ñu indil koroog ba Sénégal gépp di ci coow tey nag dañoo bëgg nga indi cat li nga xam ne moom nga dëgmal cat li nga xam ne amaana dangaa jub mbooloo ndax ñu bëri cat la leen topp ca loolu la jóge nga sañ sa ba rafet ni tëll ci mbooloo wala nga oto bu rafet ni tëll ci mbooloo ñu sànni la kàddu léegi nag dañoo bëgg anti missile maa ngi ñaan nag anti missile bi may joxe sa bàyyi di joxe moom suñu njëkk may daan temps nag damay noppalu xam naa bàyyi laa jox micro yi fan yoon naa bëgg dallu ba maa ngi ital gi weesu incha allah rabbi képp ku jël vidéo bi nga aimé ko ba rafet nga bës kër boo ko jariñoo yàlla na la jariñ mooy payoor gi kon bàyyi bisimilah. waaw cat de moom li ma waxoon keroog ci catal toflaay loolu moom cat lay topp la waaye lii nag cat li nga dëgmal la nga jub ci mbooloo rek ñi la jàkk bët wala mu sànni la kàddu goo xam ne boo yegsee rek mën naa yàq lu bari ci sa mbir loolu nag dara tanewu ci boo jubitee mbooloo ngay wax kara tey ni yéen xel bi ileekal basër di ko baamu rek bu ma juróom-ñaari nga raal ci sa kanam. baamtuwaatal baab da nga koy wax ndànk moo xool. kara tey ni yan xalibu ilaykal bashar waaw karatayni yan xalibu ilaykal bashar loolu ngay baamtu di ko wax sam xel wala ko wax ndànk sa làmmiñ foo jubee mbooloo rek ba biir ma ni njàng ñu wax ci yow rek di wax karatayni yan xalibu ilaykal bashar karatayni waaw bismillah bàyyi kon noonu waaw boo ko defee suñu borom mën na laa dimbali ba nga mucc ci loolu ndax maa ngi leen nittali foofu lu doy waar am na kilifa gu mag goo xam ne ndeysaan xam naa aw turam xam dëkk ba mu dëkk waaye damaa mos a waxtaan ak genn kilifa mu ni ma diw dee ma ne ko am mu ni ma mbiram nii la ko yàlla dogale nii la faatoo ma ne ko ci naka mu ni ma benn bis la ñëw këram ngénte lu mag xew fa seen kër gu mag bi mu ñëwee bi mu ne tëll ci mbooloo mi rek am génn góor gu jóg ni ko ci diw dee ngoogu mat ngam tudd mat ngam Tabaski àgg nga foo xam sa yenn wajur mosu fa àgg wala sa menn maam mosu fa àgg ndeke la ci loolu ci bis boobu ci guddi ga ba ñuy reer ca la daanu ñëw caa wàcc ñu ne lii ñu daan yenn yóbbu hôpital bi ñu demee ñu ne directement principal ba ñu demee ñu defal ko scanner ba xam lan moo ko dal waaye scanner bi li mu génnee mooy dañ ni moom di sidit yëpp a dagg xam nga ni cat noonu lay def nit yàlla dogal ci bis boobu ci la faatu loolu nag nekk lu kiimaane moo tax cat lu mat a ragal la waaw cat lu mat a ragal la léegi ki nga xamante ni si nag cat da koo jàpp ba noppi lu ciy pexe waaw loolu de moom kooku moom faw mu sangu moom faw mu def ay cangaay am na xeetu cangaay yoo xamante ni képp koo xam ne kii maanaam yaa ngi koy sangoo sunu borom dana la musal ci cat te lu mu fekkoon ci yow dana ko dindi waaye itam nag képp koo xam ne kii mas naa jëfandikoo lu bàyyi ko ci indi daal làmmiñam dootu la mën a lor mukk ci àddina loolu nag tubarkalla ay secret la kon nag mu noonu jërëjëf. waaw kon ñoo ko déggandoo nga xam ni loolu mu wax leer na moom mii di sëñ Ndiaga Mbay Ndane li mu doon sama bàyyi taxut te dogu naa ci yàlla billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa li muy wax man seen naa jib maa ko jar bu daa bopp fii nii bu doon kay noonu nii laa ko dugalee waaw bu la yaakaar li mu doon sama wajur góor tax ma koy dugal déedéet day lu wér waaw képp ki nga xam ne daal cat jàpp na la xam naa yow boo ko woowee woo ko ci numéro bii 77 511 11 15 bëri na ay gars yi ne woon fii ci dëkk bi di lang-lang yi di galangaatu waaye boobu lañ ci raggee ci la seen mbir doxee loolu moom doy na ma see ba mii seen naa jibil wax dëgg yàlla jarabu naa ko kon nag mbir maa ngi noonu ndax cat kat day mbir moo xam ni mucc si yombul waaye li sëñ Ndiaga Mbay moom mii am na ci jàngat goo xam ni képp kuy jëfandikoo luy jóge ci indi ak cin te Sénégal moom koo fi gis ak koo mandoon boo xëyee di ngay añee ka reer ndekkee ci cin ak indi lay jóge képp kuy jëfandikoo mënut ci yow dara kon nag képp ku ci bëgg na nga koo ci numéro bii di 77 511 11 15 waaw mbir maa ngi noonu jërë ngeen jëf. way wi way wi day sama baat bi maa déwut abdu salaam ala li Cheikh Hasan Salaam lay toppalaat wayam ci Cheikh Hasan Salaam ma del si jël xalima bàkk am kuuf muy mbar maam kemam amul ci kaw suuf te moo di Cheikh Hasan salaamullahi
ka jiite ahlul kashfi inda allahi lamboo ragal yàlla bari karaam waaju ko sopp doota ceeg malaama kadaa liggéeyal yàlla ak yonen ba teem ngërëm ti waaju sopp Bamba xalaat na diine yee salaat na sunna woman nay gurel ci yoonu janna laabal na xol ye moo dañal lëndëm ya rangoo medaayu yàlla gàddu ndam ya mooy ka ñu wóolu moom la ñu wettelikoo mooy ka ñu doyloo moo defar suñu jikko kilee ñu daa jëriñ ta daanu dimbal mooy ka ñu yaakaar te moroomam yombul mooy wala dul xal bi ci Seexu Bamba di doomi baatinam fëgër yonen ba moo tax ñu dëddu àdduna ak bon bon ya moo tax ñu jublu yàlla ak yonen ya moo jar di bàkk jar di gañ di joobe moo jar di way ci yey bayit boobe yàlla ko tànn ber ko jox ko sañ-sañ rijaari réere wuñu ko ñépp a koy kañ ay martabaam suufeel na gaa yañuy naw fu masa jeqi ñépp waaru ëwlëw Sëriñ Asan Salaam ay martabaam suufeel na gaa yañuy naw fu masa jeqi ñépp waaru ëwlëw xar baax ya rëy na mooy borom wilaaya yàlla ko may hidaaya hinaaya feeñal na xej yàlla yandaareere ci Saalum ak Bawol ba dem Kajoor Sëriñ Asan Salaam feeñal na xej yàlla yandaareere ci Saalum ak Bawol ba dem Kajoor mboolem rijaalullaahi moo leen feeñal teña ca doon laqatu moo leen tiiñal moo tax ba ñi nemmeeku seeni armeel ngir yàlla te siyaare seeni bàmmeel ma wax la yenn xeñ ñi ñoom ñu tegtal ni ku siyaar seen xabru am ak njëggal njëkk la lim kanaa salaatullaahi armeeri Yoof la tëdd duunallaahi ku ko siyaare am nga yoolab jaamu yàlla kem fukki at li wajhillaahi jalla Cheikh Moodu Mbuub armeeri Yoof la tëdd langook Limaamu Laay góor gu tedd ku ko siyaar am nga yoolu fanweer ceti jaamu yàlla moo bari leer sekk baraaya moom fa suufi lew na Kawlak ña duñ ko réere cër ba law na ziyaare ki wecci na jaam ak fanweer ceeti yàlla nangu yàlla mooy buur Ahmadu Jaañ daayira fi Ndakaaru ca sumbe jun la xabru baa ngi fay taaru ku ko siyaar ñu jox la yoolab jaamu ñiin fukki at ziyaare leen tey baamu te ku fa dem tàggoo nga ak bàkkaar bu leen ko réere gaañi waa Ndakaaru buñ ngente faal xabrom ba fi Ndakaaru ca sumbe jun waaju ko seeti waaru ca sumbe jun la waaju ko seeti waaru ku ko siyaar yu jox la yoolab jaamu ñaar fukki at xenc leen li yàlla taamu kàngam baali mari puy xabrom ba ca mbaaw gu ndaw Ndakaaru mooy lalam ba ku ko siyaar ñeent fukki at ci jaamu lay wecci xenc leen li yàlla taamu moor xuja kañ gi xabru baa nga sew xay ku ko siyaar bur yàlla jox la ak fay fanweeri at ci yoolu jëf ju nangu xombal ña duñ ko réere jar naa rangu xabrub sëriñ Moodu Xawa nga Jurbel ku ko siyaar njaay jaatam ak njëgal limub juróom benn fukkam ci yat ku ko siyaar ngir yàlla loola ngay jot sëriñ Mamar Mbay Siise moom fa Jurbel kaan yaa nga fay ba ngir te moo leen jàngal ku ko siyaar am nga yoolu fanweer ceti jaamu yàlla kooka muy góor Cheikh Moustapha Guèye
doomi Seex ma baabu Jurbel la tëdd laaj ko góori mbaabu ku ko siyaar buur yàlla ful yoolam ba fanweeri at ziyaare naa xabroom ba sëriñ jugaloo ma fiiti un ci waawan kàngam la am kemam amul ca baawan ku ko siyaar am nga ñaari téeméer ci jamono yi dundam nga njëkk muy buur tafsir bu mag ba Abdoulaay Jallo ku ko siyaar yoolam ba nii di mel ni ceeba muy wal ba demee géej waay ci xeeti xeewal xabru libaas ñang dem fa doy nag waar soo xalangoo yël bu secc bàkkaar maam ji bi ngom ziyaar ko rëy na ab yool mëneefu koo xayma mëneefu koo jeel la mu wax ci sëñ Maamur ma sant Jaxate ci dundu gaak demam nga laa lay waxati ku ko siyaar ceeg dundam moom njéggal ku ko siyaar ba mu demee am njéggal te danaam ci yoolu jaaw yàlla ñeent fukki at bi fadlillahi jàlla sëriñ Musaa Ka werekaanu Bamba mu daa wayal ka daa wayal yoneen ba ku ko siyaar mel na ni yañ nga Makka juróomi yoon bu leen ko sikki sakk sëriñ Momar Njaay daa bàyyi moori may ku ko siyaar ñaar fukki at lañ koy fay kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal ma wax la Seex Asan Salaam ci boppam ku ko siyaar ngir yàlla yool ba ngay yam ku ko siyaare ni am nga yoolu tiimir ceti jaamu yàlla kooko moo foor te nee na woon ku gént gis ma ci nelaw duñ ko xisaab ajjana daa di koy lew képp ku ma sopp ci lu dul law lamiñ gërëm jaajal na ma ne ko koo xañ képp ku jóg ngir yàlla ñëw di ma siyaar ñu baar ko mbooleem pépp suuf ya muy jaar te képp ku ma dunde doom mook baayam ma yóbbu leen aljana booleeg yaayam te kuñ ma tuddee kooka kañ ko tuddee ñoo fa yamoo jiwaaya jar di tuddee déglu ma Seex Abdu Salaam Géy tuuti ma bakk mbër ma ngir ma yam ñu weete baaya jeune da dem nga moo ñu fàtteloo Junaydu Sëriñ Asan Salaam da doom nga moo ñu fàtteloo Junaydu te jooyatu ñu isu moo di Seydu moo jiitaalul gën fi saayaat na fësal fee waxam xibaar yu faddu ku ñëw ci moom mu won ko mbooti biiram te tal ko yoon wax won koy bakkaar lim xettali mi def ci suufi soo daan deefu ko lim ke moom amul ci bii daan Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom mësulam ca gaaya Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom mësulam ca gaaya Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom musula am ci gaaya Sëriñ Asan Salaam borom hidaaya ku mel ni moom musula am ci gaaya Sëriñ Asan Salaam borom jaloore borom karaama moo bari manoore Sëriñ Asan Salaam borom maqaama deefu ko xam lu dul ba sub xiyaama Sëriñ Asan Salaam borom hinaaya waaja bang lil aalamiina laaya Sëriñ Asan Salaam borom basiira kenn mus la jàng am kemam ci siira taxawlu naa ci way wi dara lëntul
Abdou Salam kii laa ko doon jubbantil Abdou Salam alali Cheikh Assane Salam Ahmadou Bass yal nañu bokkoom salaam amin wa sallallahu bi salaami ala nabi wal ali wal imami amin wa sallallahu bi salaami ala nabi wal ali wal imami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin addi si juwa di leen ñaanal jàmm waaw xam nga waaw alhamdulillah di nuyu Sëriñ Adama Salam mi nga xam ni mooy jëriñu liggéey bi nga xam ni amaana lépp lu ñu xam ci sëriñ bi gannaaw yàlla moom mooy ndax mu daan jug dama koy waxee rek dugg ci dëkk yu sori def témoignage kon man caa géeju xam li ñu xam ci sëriñ bi tey ñoo ngi koy ñaanal moom Salam suñu aadama yàlla yokk ko aw fanam yan bi ko sëriñ bi yan mooyof toy di nuyu sama waaja sëriñ Seexuna Salam bëkk néeg di nuyu sëñ Biram nuyu sama gaay yi ñoom sëñ Isaa Ñang Mouhamadou Lamine Boussa ñoom Laasana Diallo ñoom Mouhamadou Mbodj Cheikh Mbay ak képp ka nga xam ne sama waay nga suñu ñoom a dem ñoom sëñ Daam Kan sëñ Abdou Mbay ak ñoom Aline Badara Ndiaye ak ñoom sëriñ Saliou ñoom sëñ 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 Moussa ñooñu ñëpp rek ñoo ngi leen soxna Mariam ak soxna Fatou Mbow Salam ak sama yaa Mari yaa dëggan yaa ñoom ñëpp daal ku lim da ngay juum mbaa doo matal kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Seydi Mouhamadou ahlu Kësfi ñu fekkee déwén bu déwénee ñu fekkaat ñu fi ñu ànd ak wér ak wér la mucc ak mucc la ci barke Sëñ Salam bu Njaaréem ridan wa rahmatan wa barakatan min allahi badir assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di gërëm saa baay suñ Moustapha borom ës kon nag ñu dox Serigne Moussa Salam mu daal di ñaan ñi yewi mbooloo mi ci barke Sëñ Salam bu Njaaréem bismillah Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf borom Touba dafa jërëjëf borom Touba ndax bu loolu moo dara ko mu ngi alxasam li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëñ Salam bu Njaaréem yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëñ Tuubaa dafa jërëjëf borom Touba dafa jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la salli ala man